salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi képp kuy patriote bul tontooti Ndeye Khady Ndiaye bàyyi leen ko man ma duma ko Ndeye Khady Ndiaye mu taxawoon devant le procureur le juge yëkkati alxuraanu karim ni mu sellee waat ne Sonko taxewul laalewul tey moo banque wëlbatiku bëgg Aziz Faye jox ko xaalis ak Mansour Faye di ko jox xaalis di ko fay te loolu moo am mu wëlbatikuwaat ne day takkal Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye mi patriote yi boole woon kañotal ko plus de 80 millions francs CFA mu banque tey moo génnaat tey Ndeye Khady Ndiaye bàyyi leen koog man la contacté Ndeye Khady Ndiaye man la woo ma enregistré ko mu ne ma yaa ma mën a jàppale yow Adamo yow la patriote di jox bopp yow rek yaa ma mën a delloosi ne day dugal Mansour Faye ci appel bi ak Aziz Faye je pèse bien les mots ay appel la ci appel bi ñu jox ma xaalis ma défendre ko indiwaat ko dal ci kaw Ousmane Sonko ma ne ko du ma ko def man nax Ndeye Khady Ndiaye jot na maa yónnee nag 300 000 waaye ngaanguma yàbbiwuma ma ne leen man kenn mënu maa jënd ci Ousmane Sonko kenn mënu maa jox xaalis ba may wax ci Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye bu ma ko jàppee suba patriote yi du doy joxe naa rendez-vous incha allahu rabbi suba la dimanche à partir de 23h heure Europe 21h Sénégal man Adamo dinaa live appel yi nag dinaa leen si njëmal tuuti ndax Ndeye Khady Ndiaye ba tey bëggul woon yéen ngeen xam ne moo ma yónni ci yéen bëggul woon ngeen xam ne maa ngi wax ak moom dinaa téegal ndeyam ba mu xam ne Ousmane Sonko du morom man ay preuve laa yore ma ñamal leen tuuti rek patriote yi. ma benn patriote bi tax Ndeye Khady Ndiaye da wax si moom parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone nee na ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne lii nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. léegi yow boo waxee loolu xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na kenn du xam kan la. waaw dëgg la. ñu fa nekk ba tuddoo tur da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. parce que am na benn kilifa gu mag. tuuti laa leen di ñamal rek appel yi bëri na rendez-vous demain incha allahu rabbi 21h Sénégal ciao.